أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه سوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te ñaan sun borom mu nangu ko te defal nu tawfiq ak taysir. mu del siwaat rek di laayante biir ak bokki jullit yi di laayante biir ak bokki taalibe yi ci fàttaliku ay bis yu jàll, di fàttaliku aw xeet wu jàll. tilka ummatun qad xalat, te jàllin wa doon jàllin woo xamante ni moom la jamono soxla, muy sunu mag ñi nga xamante ni ñoom lañu sunu boroom wërsëgale ci yërmandeem ak mbaaxam, ñu doon rahmatul muhdat di njaboot gu bàyyi ko ci sëriñ bi. nu war di leen waxtaane, di fàttaliku seeni jikko, di fàttaliku seeni taxawaay, di fàttaliku seeni doxin, te def ko muy solution saa yu jamono nëxee, te def ko muy wéttal ci sunu doxin, ndax ku bëgg lu baax fi mu doon nii wéet nga, waaye am nay wéttal. ku bëgg lu baax it fi mu doon nii jaaxle nga, ndax référence. waaye dañuy jël rek la Sëriñ Mbàkke Soxna Lo waxoon menn mbokk mu dëkk Sagata, bokk ci njabootuk Cheikh Omar Sarr, muy sëñ Modou Gueye Sarr. sëñ Mbàkke daf ko waxoon ni ko booy wut référence xool ko ci biir suuf, waaye ñi ci kaw moom ku leen topp amaana nga juum. moo tax nu war a gëstu ji sunu maam ñi nga xamante ni ñoo fi jaaroon. tey nag ñu bëgg cee indi jàmbaar, boroom pastef, boroomu fit, boroom taxawaay bu dëgër, boroom yitte ju kawe, jullit àqan, taalibe Sëñ Tuubaa bu wër, muy Cheikh Abdoul Ahad. di kenn koo xamante ni aw turam rek boo ko tuddee li ngay bëgg a wax ci moom lépp jamono daf la koy daal di nangul. moo doon kenn ci wéetal yàlla, muy jaamu yàlla bu nangu ak njaam, di ab jullit bu rafetal ak njullitam, di taalibe Sëñ Tuubaa bu ko gëm te doyloo ko. mu feeñ ci aw dundinam, feeñ ci ay taxawaayam, feeñ ci jëfam, nga xam ne ay jëfam mën na koo seere, ndax ni mu doon wax loolu la doon dund. ñoom jamonoon teel ñëpp it mën nañ koo seere. muy doom ci soxna Mareema Jaxate, soxna Mareema Jaxate sëñ Madu Asta Jaxate, soxna Mareema Jaxate soxna Jeng Silla Libaas. muy askanu ngor ak diine. mu feeñ ci buqaatul mubaaraka
njaareem feeñi itam ci 1914 muy ñaari ati njaareem. sëriñ bi tudde ko Abdul Ahad moo ko jëkk a tudd ci yoon wi, waaye tur wi jeexital bu baax a baax ci jëmmam ndax ragalul ko dul yàlla. sëriñ bi itam am ci yaakaar te yaakaar joojee te sut, am ci yéene itam ba fesal ko, mag ñi dégg ko mu wax ko, ndax da waxale naa ca gan ak àddunaam mbir yoo xamante ni néew na mu doxale ko ci gan gu fay ñëw. wax ca it ay kàddu yu rëy ba tax Cheikh Mouhamadul Lamine jëkk ko tudde doom ngir loolee mu seere mu jóge ci Cheikhul Khadim. sëriñ ba it ñëw ca sàkkal ko tur. loolu lépp di firnde rek daraja ju mu indaale ak cër bu rëy diggam ak boroomam, waaye mission bu rëy rëy bu koy xaar ca kanam. di nit ku xir te rëy ab xol, te loolu dafay feeñ rek ci jëflante gi ñuy jëflante ak sëriñ bi, ci jàngal gum leen di jàngal. ndax mos naa dikke sëriñ bi aw yoon te booba tuut tànk la, waaye sëriñ bi boolib raxasu la ko duyal, boolib raxasu ni dama bëgg mu xam teraanga. loolu ku jamonoon teg seen blaat xam nga ko. sëñ Tuubaa nag yarinam jëf la, su jëfee ci sa kanam deetoo ko fàtte, bu la waxeet wax ja da lay topp, waxtu ci ne mu lay fàttali boppam. doon la sëñ bi doon yare. bi mu matee dal jàng, sëriñ bi dalal ko, waaye jox ko seen mbokk ma jàmbaar ja di sëriñ Xamsatu Jaxate, di ku yoon wi xam ci ay taxawaayam, di nit ku sell te bari baatin, di ko amub taxawaay ci wetu sëriñ bi. sëriñ bi wax ko itam ni leen ba ma baaxoowut jël samay doom di leen jox seen nijaay, waaye daam lu ma defoon ci yow te bëgg nga def ko ci ñoom. loola daf cay feeñ rek ci li wolof di wax ni képp ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen ba it càmmiñ la dong ngay jur. loolu dana wane rek taxawaay yi nga xamante ne nii càmmiñi soxna Mariama Jaxate yooyu yi am nañ ko, ndax soxna Mariama Jaxate mook soxna Faati Jaxate mi waajuru sëriñ Saliou ak soxna Astou ñoo bokk jenn ndey ak benn baay. sëriñ bi dëkkoon na leen. càmmiñi it sëñ Amsatu moom yi ak sëñ Balla ak sëñ Abdourahman ak sëñ Mbàkke, ñoom it ku miin kippaaruk sëriñ bi xam nga bu baax a baax. fa lañ ne di jàng téereb suñ borom bi ba seen alxuraan yegg, ba ñu bind kaamil, waaye bi ñuy bind fekk na sëriñ bi dellu ci yërmaande suñ borom tabaraka wa taala ñibb si Tuuba. seenub kaamil ñu jox ko ki fi nekkaloon sëriñ Tuuba di Cheikh Mouhamadul Moustapha,
mu mottali seenub yar mottali itam seen àllu ba ca Usnu Maab ñu bokkoon nekk fa ca sëriñ Maxtaar Ale ak sëriñ Maxtaar Jëng Goyaar ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamadul Moustapha andi sëriñ Habibu Mbàkke fii ci soowu kërug Daaru Xuddoos gi sancal ko foofu ngir mu mottali seen àll ba moom ak sëriñ Saaliw ak sëriñ Suhaybu sëriñ Cheikh Mbàkke Madina sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbàkke Madina ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn barab bu ñuy xamloo sëñ Modou Mbàkke Gelongal sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu sëñ Modou May ba seen àll ba mat sëñ Muusaa taxawu leen wutal leen ay barab yu ñu liggéeyale yàlla ndax jaamu yàlla ak liggéey moo tax nu ne fi daa am lu la fi taxane ak li la fi taxa nekk li la fi taxane mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni li tax nu man fenn nag mooy liggéey mu wutal leen ay barab ci 1932 kenn ku nekk mu yebal la fi barab boo xamante ni lijjanti na ko ba coow wees ca ñu nekk fa di liggéey ak di yar moom nag mu bokk ci ñi nga xamante ni nii Cheikh Mouhamadul Moustapha daf leen a jegeeloon boppam bokk ci ñi nga xamante ni nii ay waxtandoom lañ moom it mu bokkoon ci ñi Cheikh Mouhamadul Moustapha daan diisool ndax sëñ Moussa daan wax ni bu ma duggee ci kàmbo boo ko yéree danga ci fekk mbooloo ndax damay diisoo li ko sëñ Mouhamadul Moustapha mage bari na lool ndax sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ko mag waaye teewul nag mu doyloo woon am xelam ndax ak dëggoom ak jubam ak xelam mu rafet moo tax bi mu gimmee rek la jëli lam amoon ci sëñ Tuubaa